ci ndigalu sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides sëriñ Cheikh Mbàkke Madina xalifa Daaru Xudus ci kilifteefu sëriñ Abdourahmane Mbàkke xalifa sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma ci ndigal ak kilifteefu sëriñ Moustapha Mbàkke Assouburi président de la fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba wilaya section Touba si njiital sëriñ Assane Mbàkke Gaynde Fatma ak soxna Faati Xarilo ak sëriñ Cheikh Diop Kellal ñooy am mbégte di leen di yëgal bésub fàttaliku ak ñaanal mbooleem jullit yi jiitu ji ñu jàpp ko nag alxames dëppook ak benn fan si weeru janvier si atum 2026 ci mbaaru Daaru Xudus mbokk yi nag bu ne suba la maanaam 31 décembre dinañu amal ab ziar ca Serigne Cheikh Bombali di ko amalee si 30 Serigne Cheikh Bombali bi di ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn ñu ni programme Waydawlu yi nii lay tëddee bu ñu xëy dinañu amal jàngub alquranul karim ak xasida salatu alal nabi ak istixfar ànd ko ak njàngum kuréel ba tey ci suba si dinañu amal ab don de sang fii ci biir bayti may deret ngir jàppale ko mbooleem structure sanitaire yi nekk si biir Touba ngoon gi nag kilifa yi dinañu soññee boole koog ñaan Serigne Khadim Mbacke Mouhamed def discours ñu yeewee ku ba beneen yoon ñu waajal ko jëme dëwën incha allah mbokk yi bis baa ngoog ñoo ngi si nag soññi ñëpp